xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mamadou Ibra Kane di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee Demain c'est maintenant daal dinay xamal sénégalais yi que ne bu ñu ko tegee ci yoon premier ministre bii di Ousmane Sonko du mën a daal di nekk candidat ci élection présidentielle 2029 yu ñu nam ma amal ci réewu Sénégal. si li ni mel kii di Mamadou Ibra Kane ne kii di Barthélémy Dias di ak personnalité politique tamit bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu waa Cour suprême rejeté recours bu mu fa dugaloon te li ni mel di firndeel que ne daal dinay am akub condamnation définitive ci jëmmam ne li ni mel daa am conséquence directe jëmale ko ci inéligibilité am ndax ne si la jaaree daal di ñàkk mandat wu maire bi nga xam ne moom la amoon ci biir mairie ba ca Dakar ne tamit bu yoon defee yoon premier ministre bii di Ousmane Sonko tamit ginnaaw ba mu dugalee akub rabat d'arrêt ca Cour suprême jëmale ko ci daan yi nga xam ne moom lañ ko tegoon ci ndoddam ci coow lu jaaroon ci diggante moom ak kii di Mame Mbaye Niang ne rabat d'arrêt boobee ginnaaw bañ ko daxee ba biir Cour suprême ne li ni mel dafa daal di firndeel que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daa am akub condamnation définitive ci ndoddam comme na ko kii di Barthélémy Dias amee ne tamit li ni mel dafa war a daal di am akub conséquence directe jëmale ko ci inéligibilité wu premier ministre bii di Ousmane Sonko te ne conséquence bi moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko warta mën a nekk candidat ci élection présidentielle 2029 yi nam ma daal di amal ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.